di wax nak Sénégal ginaaw buñu génné ci mbass mi jafé jafé yi bari won na wayé suñu gouvernement def na quand même ay kem katanam ngir wañi choono bi ak jafé jafé yi lolu parégul benen xex ñew bu bes bu nek ci Ukraine ku ne gis nako waye xex bobu li tax mu graw moy ñaari rew yoy di xex tay ñom bo bolé lekkeli sen doole li ëpp ci dundu buñuy jëfëndiko li jël ci walu blé muy céréal biñuy défaré mburu mo mbokk céréal xam ngeen niñu fonké mburu le buñu ñëmawuma leena tudd waye ñom ponce liñu gëna fonk donc mburu likoy défar yépp moy céréal yoy tay ji dafa manké tay ji carburant dafa manké ndax rew Russie moy yor témer bo jël ñen fukki ñom ñoko yor ci walu carburant kon koku bu jaayatul faw mo am pénurie faw mo am jafé jafé moy liñu dal fim nek ni wañi nañu dindi nañu sax taxi yépp ci li jëm ci dundu gi waye téréwul du doy kon nak ñu xamné jafé jafé yoy liñ ci mën moy continuer li suñu walu ñun état ñu def ko waye li ci dess ay ñaan la ngir jamm delu ci té jamm joju bu delu ci yakarna né tawfik dina am